Sama gran yi ku ci melni ñom Rijal Thiam Rijal Boudou Sane ñen ñep dañu sonu ci ñun ñom alu koloban nak mafia bobu yeb baaw ñu kenn fu way nek ñom ayda sama jigenu bobu ñaari president yi mom awuma sen fay mobilisation bu reuy bu ñu def awuma sen fay lay po ak baaw sa awuma sen fay di sant bu baax ba sama père père bojan ki awuma fayam billahi da tawat di ñew ci lamb ngir man di sant bu baax ba jawaram di sant wa kiram ñep diko ñaanal jaamu Seyouna diko jale bu baakha ba ay mbokam waw Issa Diouf ni ko jale yayam Mbaye Kalla ni ko jale yayam ñom Baye Bass ni koy jale suñu mag bobu Djidou fans club yeb ñu ci ñom Mam Diara ni koy jale papa bu Djidou ñu jale ñep ku ci way ku ci mbokam wañé ko rek ñu koy ñaanal yalla yalla nako yalla xare fi arjana firdaus quoi ñu ko dal ci ñep waw len di jajeufal wa Diouf yor TV TV Aou ni son fay maison spéciale pour yene holal te kaw ci kanam Dolbu TV han ak Garidi TV Aou ni son fay holal affaire bi nice na trop ñu ko dans yene bu baaxa ba après RV Jofior han do ñegali ba inshallah tout droit xal gaay RV Jofior aja dig raja Jofior tout droit han inshallah da def inshallah han wa ni sem holal nañu taw touri da way ñew barké zéro xalé du xalé holal sama jabar bi la namone dañu tagato lu yag bila sama jabar la dañu tagato lu yag ba tay gina la yalla di def gaay gudu tay tay li nga bëre est ce que gis nga ko wa li ma bëre comme waji da waxone day door ma ragaluma duma ragal mo da bu doore ma gina dox ci kam deug ci ay tangam mais day ru ragal la comme ay grand am la waxone ñom ñakoy ngem ñom pagala ñom assinance dañu jël avance bi ñew Inshallah lo kessa la muna wax mais dudu kan nga soxla ci kanam ni ci kanam ñom pagale ku ñew ñu bëre ñom fils de bala ñom Issa Pouy ñom ki yop bu ñew ñu bëre bayuma kenn ah gaay de ñoko degando billahi graay la soxla graay kessé sama morom ñema wuñ ma na jël graan yi graan bañu tew la bi bu ñaa bari tew la bi ba bu sar ndamal la bi ay wa graay yoy baabu sar ndamal mo am combat ratel ci écrit bi amna combat ñu leen di ñaanal yalla ñu defal leen ndam eboli amagul combat ñukoy ñaanal borom bi tamit mu defal ko mu am combat ñuy ñaanal ñep